mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ku daamul xadim comité de veille et de alerte fii ci bassin Daaru Rahman bi yéen a ngi xool bassin bi dafa mujj daanu bassin bi mujj na dagg mujj na toj gis ngeen ko xoolal filmel fii bu ñu yeexee nag mën naa yàq tool yëpp bu ñu yeexee mën naa yàq kër yi waaw présentement maa ngi nii waaw bassin Daaru Rahman mi ngi nii dagg na bassin bi dagg na fële ca kaw mi ngi commencé dem ci tool yi nga xam ne mooy tool yi mi ngi dem voilà gis ngeen ko nii gis ngeen ko mi ngi commencé yàq lu bari. kii tey jii bassin Daaru Rahman bi tey jii dafa dagg gis ngeen ko mi ngi nii li ñu yàgg alerte di leen wax ni ndox mi fi mu nekk wax dëgg yàlla ak ni mu fi dajaloo buñ ci sàkkul pexe toj yàgg na dana ko def te yàgg nañ ko wax incident boobu amaat na tey bassin baa ngi nii léegi nag autorités yi buñ ci gaawul wala kilifa yi alerté gaaw ci mën naa ndi ay jafe-jafe wala ay musiba bassin bi mujj na dagg waaw bassin bi mujj na dagg bassin bi mujj na toj. voilà mbokk yi kon bassin Daaru Rahman bi fii may waxee ak yéen muy bassin Pofdy bi mujj na dagg mi ngi jaar fii di xëppati tool yi nga xam ne mooy tool Abdou Mbacke Ndaw yi mais mi ngi jëm ci beneen bassin bu bees bi bu ñu yeexee dana ko yàq ndax ndox mi mi ngi dagg tëli bi dagg na tëli bi présentement mi ngi jëm directement ci tool yi ak ci population bi ci kër yi waaw mi ngi jëm ci kër yi présentement waaw mi ngi noonu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen wax alerte lépp ce matin nag ñi ngi woo ay kilifa yi waaye mënuñu leen a jot ñi ngi jokkoo ak sëñ Abdou Mbacke Ndaw léegi mi ngi assemblée nationale ak ñeneen i kilifa mooy bassin Pofdy bi moo mujj dagg waaw mi ngi nii di jaar ci tool yi Abdou Mbacke Ndaw yi mais mi ngi menacé tamit fi nga xam ne mooy tool yi mooy bassin Daaru Rahman bi bassin Daaru Rahman baa ngi ni gis ngeen ko digganteem ak miir bi ndox mi mi ngi koy xaranti di daaneel miir bi waaye mi ngi jëm nag ci population bi encore mi ngi dindi tiwo yi jëm ci population bi kon nag maa ngi alerte kilifa yëpp ñu gaaw ci wax bala moo ëpp ay loxo alerte ba tey rek gis ngeen ko waaw mi ngi nii bassin bi dagg na tey waaw gis ngeen ndox mi ngi jaar fii ci tool Abdou Mbacke Ndaw bi mi ngi commencé dagg bi itam fees na dell mais mi ngi koy menacé fii gis nga poto baa ngi nii mi ngi koy menacé digganteem ak fii ma taxaw gis ngeen ko moo nekk nii voilà mi ngi nii gis ngeen ko mi ngi nii waaw dagg na jëm vers la population Gassama la jëm vers Gassama waaw fii bassin baa ngi nii gis nga ko fi toj mi ngi nii toj na ndox mi fii la jaar fii nag lañ ko doon versé camp bii lañ ko doon versé doon ko sécuriser gis nga ko camp bi mujj na daanu waaw mujj na liñ doon sécuriser mujj na gis nga ko daan na voilà gis ngeen ni mu mujj def tali gi voilà ni mu mujj def tali gi waaw gis ngeen fi toj mi ngi nii présentement mi ngi nii fi dagg mi ngi nii waaw mi dagg mi ngi nii continué dagg mi ngi nii fii la daggee quoi gis ngeen ko waaw kon ba léegi rek ñu ngi leen di alerter bu baax a baax li nga xam ne présentement moo am nii gis nga ko bassin Pofdy bi mi ngi nii di daj waaw bassin Pofdy bi mi ngi nii gis bassin baa ngi nii seen ngeen ko bassin baa ngi nii waaw bassin baa ngi nii moo nekkoon deuxième bassin Pofdy bi mi ngi nii feesoon na dell ba ci kaw waaw mais moom moo baa ngi nii kon mujj na daanu waaw mujj na toj mi ngi nii gis ngeen ko bassin Pofdy bi waaw lim jël ci ndox attanu ko mujj na toj moo nekk nii voilà deuxième partie mi ngi nii gis ngeen ko voilà gis nga tool yi yàq na miiri tool yëpp voilà dégâts matériels yi ñu bënn na tool yële gis ngeen ko bënn na tool yëpp yàq na tëli bi deuxième bois bi mi ngi nii waaw parce que ñaari yàqu-yàqu la gis ngeen ko mi ngi nii waaw mi ngi nii voilà fii mooy tool yi mboq yi Abdou Mbacke Ndaw yi mi ngi nii dugg na ci biir gis ngeen ko moo nekk nii voilà kon yëpp na ko gisandoo yaa ngeen jëf kon loolu moo
voilà kon bassin bi nga xam ne mooy bassin Pauvre bi mujj na daanu parce que li mu jëloon ci ndox attanu ko waaw kàmb yi ñu ko doon sotti ma nga ne la fees dell mi ngi nii voilà mooy jaar na la ca toolu Abdou Mbacke Ndaw ba mi ngi nii présentement mat na 2 mois avant màggal Touba rek non après màggal Touba ñëw naa fi wax ak ñoom mujj na toj gis ngeen ko bassin baa ngi nii kon mujj na daanu bassin Pauvre bi mujj na daanu 2 mois ci gannaaw ñëw naa fi alerté ko kilifa yépp wax leen ko waaye nag yàlla dogal na gis ngeen ko ni mujj def waaw bassin baa ngi nii gis ngeen ko mujj na daanu tool Abdou Mbacke Ndaw yaa nga na le voilà baax na kon gis ngeen ko. voilà mbokk yi kon bassin Daaru Rahman bi fii may waxee ak yéen muy bassin Pauvre bi mujj na dagg mi ngi jaar fii di xëppati tool yi nga xam ne mooy tool Abdou Mbacke Ndaw yi mais mi ngi jëm ci beneen bassin bu bees bi bu ñu yeexee dana ko yàq ndax ndox mi ngi dagg na tëli bi présentement mi ngi jëm directement ci tool yi ak ci population bi ci kër yi waaw mi ngi jëm ci kër yi présentement waaw mi ngi noonu. ngeen ko fii lay jógee ci Pauvre bi waaw di traversé nii di dem waaw mi ngi nii mais ñaari yoon la jël yoon bii ci feggu tali bi la jaar yoon bële ma nga jaar ci biir toolu Abdou Mbacke Ndaw bi ci mboq mi waaw di versé ji booba ma ngay versé ji fa nga xam ne moo jëm ci sunu mbokk yi ne foofu di bay foofu waaw mooy dëkk doon leen wax léegi Ngasama mais encore bii nag ñaari yoon la def dafa am yoon boo xam ne day dem Ngasama boo xam ne ma nga jëm Ngasama directement waaw am yoon boo xam ni moom ci biir tool Abdou Mbacke Ndaw yi la jaar dem ca jaar ca côté bassin Daaru Rahman ba léegi nag fii mi ngi commencé dagg na tali bi voilà léegi gis ngeen ko tiwo yi nga xam dañ ko suulan gis nga ni ñu def ak ñoom léegi yàq na tiwo yooyu muy ñaari voies yoo xam ne mu ngi ciy jaar waaw ñaari voies waaw beneen voie bi mi ngi nii voilà beneen voie baa ngi nii voilà mi ngi jëm directement nag ci tool yi waaw bii moom mi ngi jëm directement ci tool yi gis ngeen ko ñaari voie la am na voie bu jaar na le te tool yi Abdou Mbacke Ndaw mais voie bi moom dugg na ci biir tool yi yàq na tool yi commencé na yàq tool yi nii waaw dugg na ci biir tool yi commencé di ko yàq waaw commencé di yàq tool yi waaw mu ngi noonu